أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين كون نيو تيرب الإمام ابن عاصم نينا والشرط الشرط قد قسم سيدلف نكو للعادي جيمي تي آدة ثم إلى الحق توب جيمي كو تي خل والشرعي توب جيمي كو تي شريعة نينا شرط نك أمنا ñetti xeeti charte yu am nee na am na lu ñu tuddee achartu lugawi am na lu ñu tuddee achartu aadi am na ñu tuddee achartu aqli am na ñu tuddee achartu shar'i am na ñu tuddee itam achartu lugawi dana ko wax ci kanam achartu aadi mooy lan mooy sart bi nga xamante ni la ko def sart ca lam nekk sart ca moom mooy aada moo ko def sart moom la jox misaal mooy lu mel ne kal ak lu mel ne ki lekk fil xayaati ci dund xam nga ne maanaam lekk ak dund jotewuñ dara waaw xam nga ñoom ñaar jotewuñ dara maanaam ci charia nit nekkul ne bu lekkul ci charia du dund maanaam charia waxul ne ku lekkul doo dund xel itam waxul ne ku lekkul doo dund waaye kan moo wax ne ku lekkul doo dund aada daal moo seetlu ne maanaam nit daal moom ni ko yàlla bindee lii aadaam mooy bu lekkut day faatu kon la def maanaam dund continuer dund la def lekk mu nekk ab sart ci condition boo xam ne mënut a ñàkk ci pour nit ki di continuer di dund mooy aada waaye xel maanaam nangu na loolu nga xamante ni mooy ay kiimaan ay xotti baax lu xotti baax xam nga xel nangu na lu xotti baax te lu xotti baax bokk na ca mooy nit ki toog ay fan wala toog ay weer du lekk du naan ba noppi di dund te aada nangu wut loolu aada moom day jàpp ne nit bu moom am na diiran boo xamante ni bu ko toogee rek te lekkut day daal di faatu mais xel moom dàqul loolu xel moom nangu na ne nit mën naa toog lu yàgg du faatu ndax loolu boobaa day xotti baax rek waaw kon loolu la bëgg a wax foofu mooy sart boo xam daal la ko def mu nekk sart mooy aada wal xayaati ak dund fi leen mi ci xam-xam waaye xel nag xel am na beneen sart bu mu sart de boo xamante ni aada sartu ko waaye moom xel moo ko sart moom mooy lu mel ne dund ak xam-xam maanaam pour nit ki mën a am xam-xam nekk di jàng di xam li muy jàng pour nit ki di mën a nekk di comprendre ak di xam kooku faaw day fekk muy dund xel mi nekk fi mais ku dund ku faatu néew bu faatu ba noppi ñu ne ma ngay jàng loolu xel nanguwu ko loolu mustahil la ci xel da ko jombal xel nanguwut loolu wal wudu yi ak jàpp fi salaat julli bu dee lu mel ne ki jàpp itam ab sart la boo xam ne sariya moo ko teg mu nekk ab sart ci wéru julli waaye nekkul ne xel moo ko teg wala aada waaye sariya ci bopp moo ko rëdd ne lii maanaam ab sart la ci pour julli mën a wér kon loolu mooy ñetti xeeti sart yi am mu tekki nag daal ne su mali si la ada topp ñeel na borom jumtukaay ba nag in te mooy in wamin ak min walaw ak law wama ak la nga xamante ni li maanaa ñeel na maanaa jumtukaay sart bii ci moom xadix tasaw roy nañ ko maanaa daf la bëgg wax ne la maanaam achartu lugawi mooy sart bi nga xamante ni dañ caa jëfandikoo jumtukaayi sart yi ñuy jàng ci naxwu mooy ay in law is mahma ayyaana mata yooyu noonu nga xamante ni moom lañ jàng ci naxwu rek jumtukaayi sart yooyu lépp loo xamante ni dañ caa jëfandikoo jumtukaayi sart boobu loolu lañ tuddee achartu lugawi ci misaal bu ma nee la in ji'tani ukrimka ci misaal boo ma seetsee maanaam danaa la teral loolu charte lugawi la ndax jumtukaay sart laa jëfandikoo walil xaraafi ñeel na al imaamul xaraafi nag wa man ak ka nga xamante ni intasaba askanoona loxoo ñeel ko alqawlu wax ne inna za naka lii loxoo ñeel na ko xukmu sabab bi atteb sabab nee na al imaamul xaraafi ak ñi nga xamante ni maanaam ñoo ko topp ci waxam jooju maanaam ñoom dañoo wax ne sart lugawi bii du ca dëgg-dëgg du ab sart waaye sabab la maanaam atteb sabab la yor ndax bu ma nee la in ji'tani boo ma ñëwalee rek ma teral la bu ma nee la boo ma ñëwalee ma teral la kon yow li feeg ñëwaloo ma doo ma teral du ma la teral te boo ma ñëwalee ma teral la li feeg ñëwoo du ma la teral te boo ñëwee ma teral la kon kay loolu usuli yu nii moom dañoo xool rek daan ne kon bu fekk boo ma ñëwalee ma teral la kon li fekk ñëwoo du ma la teral yow daal ñu naa la boo ma seetsee ma teral la nga toog sa kër seet si woon kon du ma la teral usuli yu nii dafa am ñoo xam foofu lañ jàpp ba ne sart la daan ndax jaani boo xam bi rek moo ci jeexal mooy boo ñàkki ñëw daal kenn du la teral waaye boo ñëwee nag moom boo ñëwee nag moom mën naa laa teral mën naa la bañ a teral
teral gi ma lay teral ñoom usuli yoon yi li tax ñu wax ne li tax ñu wax ne sart la lu dëgër la nag li ñu wax xalaaf yi li mu wax lu dëgër la waaye ñoom yi dañuy wax lu dëgër la ndax ñoom dañ ne li tax ñu ne boo ñëwee rek yow ma teral la boo ma seetsee ma teral la mooy kon yow sama teral la dafa aju ci nga seet si ma li fekk seet si woo ma li fekk sart boobu mi ngi ñàkk maa seet si du ma la teral yow mais du forcément ne boo ma seet see ma teral ndax mën nga maa seet si ba du ma la teral maanaam ma ñàkk dëggu ci la ma la waxoon dama laa diggoon kese ma ñàkk maanaam matale sama dig kon lu mel noonu moo tax ñoom ñu ne sart la mais du sabab ndax côté adam gi rek moo ci jeexital mais am gi du jeexital waaw asartu ma yalzam min adami adam wala yalzam min wujudihi wujudun wala adam li zaati mais naka noonu tamit maanaam bu ma nee la boo ma seetsee ma teral la boo ma seetsee mën naa la teral mën naa la bañ a teral mën naa la teral mën naa la bañ a teral bu mu fekkee ne man ku dëggu laa kuy sàmmonteeg samay wax laa mën naa la teral bu fekkee ne sàmmonte ma samay wax maanaam du ma la teral loolu moo tax ñoom ñu ne charte la bu dee imaam Xalaafi yi nag dañuy déedéet waa ji daal moom bu ñëwee nga teral ko bu ñëwul doo ko teral kon moo tax sabab la ndax sabab moom mooy maa yalzam min adami adam maa yalzam min wujudihi al wujud wa min adami adam bu ñàkkee atte bi ñàkk bu amee atte bi am léegi nag mu tekki daal ne wa huwa moom la la gaa yee waxoon nag xalal asax yi ci la gën a wér inda man nasar fa ka nga fa wa huwa moom masala mii nag alal asax yi ci la gën a wér inda man fa ka nga xam nasara xool nag ka xayri yi lu mel ni lu dul moom la mina shurut ci yoo tabar def na xala mina shurut mu bokk ci sart yi ne li gën a wér nag mooy moom daal sart la achartu lugawi sart la mais laysa sababan du sabab summa iltizaamu ma moom imam Xalaafi ku imam ibnu Xaasim ku jàmbaar la ku am maanaa la te am solo fi mu ne nii indi na ci ak teqantal gu yéeme goo xamante ni mel na ne ku dëppale ñaari wax yi mu ne summa iltizaamu ma topp taqoo la nga xamante nii nag ulliqa ajeef na ko bi chartin ci sart huwa moom allazi mooy la nga xamante nii irtaqa yéege na taraful asbaabi maanaam catuk sabab yi maanaam li mu bëgg a wax foofu mooy huwa alladi tarafal asbaabi irtaqa yaakaar naa maase ko tarafa moo gën huwa moom allazi mooy ka xam irtaqa yéeg na tarafal asbaabi catuk sabab yi li mu bëgg a wax foofu mooy achartu lugawi ci cosaan moom maanaam charte la laysa sababan waaye nag bu waa ji nekkee koo xam dafa iltisaam taqoog lim la digal di ko def nga xam lim la digal lay def lim la wax lim la dël lay def lim ne la dana ko def boobaa day dootu nekkati sabab léegi dootu nekk charte mais sabab la loolu moo ko def sabab maanaam waa ji daal jël ay engagement assumer ay responsabilités am def lim digee woon loolu moo koy def sabab mais nag bu ko waa ji defu du nekk sabab loolu taxriir gu am solo ngi noonu maanaam tey bu ma nee la yow boo ma seetsee ma teral la kon léegi bu ma la teralee mbir mi léegi nekk na sabab léegi nekkutu sabab léegi nekkutu charte waaye léegi sabab la ndax maanaam bi nga ñëwee ma teral la kon boo ñëwutoon du ma la teral bi nga ñëwee teral naa la kon maa yalzamu min adami adam wa min wujudi wujud foofu la dugg waaye nag bu fekkoon da ngaa ñëw man ma wuuteeg la ma waxoon nga ñëw ma ne la maa la ko waxoon waaye génn naa ca boobaa kon nekkatu sabab waaye charte la kon yaa ngi seet lu baax kon iltizaam taqoog waa ji ak maanaam respecté ay kàddoom moo koy def mu nekk sabab waaye ñàkk taqoog ay kàddoom ñàkk sàmm ay kàddoom itam moo koy def mu nekk charte loolu lu am solo la loo xamante ni al imam Xalaafi al imam ibnu Asim taxriir na ci masala mi waaye nag nga bàyyi xel ne wala loolu sax jànguñ fiq fi mu ne usul la ñuy jàng ci misaal boo waxoon sa soxna ne ko maanaam boo duggee ci kër gi fase naa la wala yooyu noonu kooku charte lugawi la waaye nag kooku yajibu alayka an taltazima bi ma qulta de kooku amoo ixtiyaar foofu de waaw boo ne ko boo duggee ci kër gi fase naa la bu fa duggee fasewu na boo waxee soxna ne ko boo duggee ci kër gi fase naa la bu ca duggee fasewu na amut ay man iltizaam nag iltizaam ma déedéet kooku fasewu na waaw boobaa moom sabab lay doon moom boobu forcément boobu sabab lay doon boo waxee soxna ne ko boo duggee ci kër gi fase naa la bu duggee fasewu na boo duggee fase naa la ne ko wax ma nag dinaa la fase moom ab dig la boo xamante ni defagoo ko waaye boo ne ko boo duggee ci kër gi fase naa la bu duggee ci kër gi fasewu na waaw loolu nga bàyyi ko ci xel kon mu jàll nag tekki daal ne ñëw ci li ñuy wax aw saafal ibada jaamu yàlla yi liñ koy melal maanaam melo yi nga xam moom lay am jaamu yàlla dafay am ay melo yu bëree bëri ak jaamu day am melo yu bëree bëri fi'lul mukallaf jëfi mukallaf maanaam li bëgg a wax foofu dëgg-dëgg sax mooy jëfi mukallaf day am ay melo yu bëree bëri lahu fi'lul mukallaf jëfi mukallaf lahu ñu nag aw saafun ay melo li ba'dihi ñeel na lennam bi ba'dihi ci lennam ittisaafun ak melow nee na jaamu yàlla yi dafa am ay melo yu bëree bëri jëfi mukallaf bi day melo yu bëree bëri bokk na ci melo yu fasihatun mën ngaa jëf ji ñu ne la jëf ji sahihun jaamu yàlla gi gu wér la azimatun mën naa nekk jaamu yàlla goo xam ne azima lu ñu dogu lay doon adaa un mën naa doon ak jooxe
benn bu ci nekk nag du ma la leeral maanaam tey ndax moom benn bu ci nekk da koo jël leeralaatal la ko dama la koy tuddal nii rek bu subaa ma leeral la ko benn bu ne wax kis na nga safaane fasaadun ak yàqu mën ngaa jëf ba noppi ñu ne jaamu yàlla gi baaxut ruxsatun ak yolomal mën ngaa jëf mën na jaamu yàlla mën naa nekk jaamu yàlla goo xam ne aw meloom mooy ak yolomal maanaam dañ la ko yolomalal benn bu nekk naa ko leeral suba insha allah qadaa'un ak fay mën ngaa def jaamu yàlla ñu ne lii nga def ak fay la waaye du ak jooxe yooyu yëpp benn bu ci nekk dana la wax lan lañ ci jublu bu subaa ak jàmm insha allahu taala kon dañuy yem foofu ba beneen yoon